إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن حديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل بدعة ضلالة وبعد قال الله تعالى لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم Certes, il vous est parvenu un messager issu de vous, un messager sur lequel pèsent lourd les difficultés que vous subissez, qui est plein de sollicitude pour vous et qui est compatissant et miséricordieux envers les croyants. En effet, chers fidèles, l'attestation que Muhammad sallallahu alayhi wa sallam est le messager d'Allah fait partie des piliers de l'islam. Piliers qui ne sauraient être réalisés sans pour autant respecter les droits du messager sallallahu alayhi wa sallam. Chers fidèles, dans notre sermon d'aujourd'hui, nous allons nous arrêter sur quelques-uns parmi les droits du prophète sallallahu alayhi wa sallam, surtout croyants sur les musulmans. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit dans la sourate Al-Ahzab, il dit « An-Nabiyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum » Il dit « Le messager a plus de droits sur les croyants » qu'ils n'en ont sur eux-mêmes et ses épouses sont leurs mères. Chers fidèles, il figure parmi les droits du prophète sallallahu alayhi wa sallam le plus important, le fait de croire en lui en tant que serviteur et messager, en lui donnant l'estime qu'il faut, mais aussi sans exagération aucune. Allah le Très-Haut nous dit فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. En parlant du messager sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala dit ceux qui croient en lui, l'estiment, le soutiennent, lui portent secours et suivent la lumière descendue avec lui, c'est-à-dire le Coran et la Sunna. Il dit « Ceux-là seront les gagnants. » Qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous en fasse partie. Allah subhanahu wa ta'ala dit aussi « قُلْ إِنَّمَا أَنَا بَشَرٌ مِثْلُكُمْ يُوحَى إِلَيْ أَنَّمَا إِلَاهُكُمْ إِلَاهُ وَاحِدٌ » Il dit au messager sallallahu alayhi wa sallam de dire « Dis, je ne suis qu'un être humain comme vous. Il m'a été révélé qu'il n'y a de divinité en dehors d'Allah. » qu'il n'y a de divinité en dehors d'Allah. Ce verset
Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam dit dans un hadith, la yasma'u bi ahadum min hadhihi al-umma yahudiyan kana aw wala nasraniyan walam yu'min thumma mata walam yu'min bi illa kana min ashabin nar. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam dit, personne de cette communauté n'entendra parler de moi, que ça soit un juif ou un chrétien, sans croire en moi, sans qu'il ne soit parmi les anges de l'enfer. Allah subhanahu wa ta'ala nous en préserve. Chers fidèles, il figure parmi les droits du prophète sallallahu alayhi wa sallam le fait de croire en tout ce qu'il nous donne comme information, car il ne fait que transmettre la révélation d'Allah, comme Allah subhanahu wa ta'ala nous le dit. Et Allah subhanahu wa ta'ala dit, وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ. Il ne parle pas sous l'effet de sa passion, il ne fait que transmettre la parole d'Allah subhanahu wa ta'ala. Il fait partie des droits du prophète sallallahu alayhi wa sallam sur les croyants, le fait de le suivre et de n'adorer Allah qu'avec ce qu'il a enseigné, qu'à travers son enseignement, sa sunna. Allah le Très-Haut dit, « Ya ayyuha alladhina amanu, ati'u Allah wa ati'u Rasul, wa la tubtilu a'malakum. » Il dit, « Oh vous qui croyez, suivez Allah et suivez son messager et ne rendez pas vaines vos actions. » Le prophète sallallahu alayhi wa sallam dit dans un hadith rapporté par notre mère Aïcha radiallahu anha, il dit, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Il dit, celui qui innove dans notre religion quelque chose qui n'en fait pas partie, il lui sera retourné. Dans une autre version, il dit, man amila amalan laysa lahu laysa man amila amalan. Il dit, celui qui fait une action sans pour autant en avoir notre consentement, notre ordre, lui, cette action-là lui sera retournée, cher fidèle. Il fait partie des droits du prophète sallallahu alayhi wa sallam sur nous, le fait de l'aimer plus qu'on aime tout, plus que toute autre chose au monde. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam dit dans un hadith, « La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi » min walidihi wa waladihi wa nasi ajma'in. Il dit, aucun d'entre vous ne croira que s'il m'aime plus que ses parents, ses enfants et toute autre personne au monde. Chers fidèles, il fait partie des droits du prophète sallallahu alayhi wa sallam sur tout croyant ou sur tout être humain, le fait de beaucoup prier sur lui. En effet, Allah subhanahu wa ta'ala nous donne l'ordre dans le Coran de prier sur le prophète sallallahu alayhi wa sallam lorsqu'il dit, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Il dit, certes Allah et ses anges prient sur le prophète. Ô vous qui avez cru, priez sur lui et adressez-lui vos salutations, chers fidèles. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam dit dans un hadith rapporté par Amr ibn As, man salla alayya salatan sallallahu biha asharan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن صل ومن والاه بكو جولي نيغينا باي سانتي الله سبحانه وتعالى دي جولي سينتي الله محمد صلى الله عليه وسلم بكو جولي ني يالله سبحانه وتعالى داف ني واخ سي القران دي ني خيباري
ننو لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم الذين خبارين ننو ديكل نلين يوننا تيين أب يننتبو خمني تيين لبوكم وينت لكم يين وينك يننتبو خمني bepp tiss bepp metit bo xamne da fay teggu sen kaw rek da fay diss ci mom torop waye nek yenent bo xamne ku beuri yermande la ko am ñewent la te beuri yermande ci ñi nga xamne dañu gëm yalla yalla subhanahu wa ta'ala nonu la melale yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yermande akher bi nga xamne amna ko ci ñi nga xamne ñom la ko yalla subhanahu wa ta'ala yoni te noné lako yalla subhanahu wa ta'ala melale ci yenen aya ci alquran bokk julign ni sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam yenentub yalla la re dafa bokku ci ponki l'islam yi nga xamné fi wak nit ki gemuko sédé wuko rek l'islam du mat munuñ ko considérer comme li nga xamné mom moy julit te nak sédé bobu nonu pour mu mat faw nit ki daali def kem talay katanam ngir jox yenenbi sallallahu alayhi wa sallam ak yi nga xamne amna ko ci mom en tant que julit ak yoy nga xamne ñoy ak yi gëna mag ginnaw bi ak yalla subhanahu wa ta'ala jalle ak yoy nak mbok julit ñi dafa nek ak yo xamne ak yu bare bare la suñu khutba tay dinañ ci jema tuddu lenn rek li nga xamne japp nañ moy le moy li ci ëpp solo yalla subhanahu wa ta'ala ngir bayilo ñu xel ak yoyu neñu annabi awla bil mu'minin min anfusihim mune yenentibi de mo gëna yay ci julli ñi seen bop moy moñu upp ak sax ke ñun ak yi nga xamne mom lañ am ci suñu bop ak yi nga xamne mom la yenentibi sallallahu alayhi wa sallam am ci ñun moko fete kaw moko gëna bari moko gëna yay bokk julli ñi bokku na ci ak yoyu li nga xamne mom moy li ci jitu nek li nga xamne moy li ci gëna mag li ci gëpp solo moy gëm bi nga xamne dañ koy gëm gëm ne kat yenente la bo xamne yalla subhanahu wa ta'ala daf ka tan defal ko ay ngeenel yu bari waye dal di koy yonni def ko mu nek ki nga xamne mom moy def ko yenente yonni ko ci ñun ngir mu ñew dal ñuy gindi dal ñuy tek ci yoon bi nga xamne moy yoon bi jubbi yoon bi nga xamne fa lañuy jaar ko am ngeermane yalla subhanahu wa ta'ala waye tamit dadi gemne mom kat nit la comme ñun ni ñu nekké ay nit yalla subhanahu wa ta'ala tan ko suñu biir defal ko ngeenel yoyu dadi koy yonni jox ko mission bu reey bobu motax yalla subhanahu wa ta'ala diñu wax naka lañu wara def pour bok ci ñi nga xamne dañuy texé bañ wax melokanu ñi nga xamne dañuy texé bok na li ci yalla subhanahu wa ta'ala wax jeumale ko ci yenenbi sallallahu alayhi wa sallam dafne fal ladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun ginaw ba yalla subhanahu wa ta'ala tudde yenenbi sallallahu alayhi wa sallam ak len ci ay qualitem ak len ci mission bi nga xamne mom la ko sante yalla nak dafa jublu ci ñun mune ñi nga xamne nak yenentu bobu gem nañ ko moy li jitu magal ko waye diko dimbali waye yamun ci lolou waye di top leer bi nga xamne mom la yalla subhanahu wa ta'ala wacce ci mom ta moy alquran ak jangalem mune ñooñu de ñoy ñi nga xamne ñom ñoy ñi taxé yalla ci yalla subhanahu wa ta'ala boole bokku julli ñi batay yalla subhanahu wa ta'ala di wax do yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko qul innama ana basharun mithlukum waxal nit ñi ne len man kat nit la rek comme yeen way yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid dagn ma wax yu ne kenn rek mom moy sen bour ben yalla rek gen am ta moy yalla subhanahu wa ta'ala kon ci ay bi yalla subhanahu wa ta'ala yenenbi sallallahu alayhi wa sallam daf ñuy moy tandiko lo ñuy eppal ci mom ba diko jox garatu yalla subhanahu wa ta'ala lol nak dafa nek lo xamne lu graw la ta bokku na li sank xet yi nga xamne ñoñu jitu won eppal ci seen yenent appel ci seen nit ñu bax balen jox garatu yalla subhanahu wa jalen jox garatu yalla subhanahu wa ta'ala batay yenente bi sallallahu alayhi wa sallam diñu wax ci ab hadith diñu xamal ne kenn du ko deg kenn du deg ay miram wotem du yegg ci kenn ba mu daay du koy deg
ginnaw lolou mu daldi koy dummo yu bagn ka gem fatu walek lolou lulul ne da fay bok ci wa safara yenenbi sallallahu alayhi wa sallam la yasma'u bi ahadun min hadhihi al umma yahudiyan kana wala nasraniyan walam yu'min bi illa kana min ashabin nar mune amul kenn kuy deg sama wote ci xet bi ta bu waxe xet bi moy ci ñiñ ko yoni ñep mo xam dafa bok ci benen diine mo xam yahud la wala nasrani la mune tamu genn aduna ci non te fekk gemul li nga xamne mom nañ ma joxone mune koku ludul ne da fay bok ci wa safara yalla nti yalla subhanahu wa ta'ala musal bok julini batay bok na ci ak yi nga xamne yenenti bi sallallahu alayhi wa sallam amna ko ci ñun moy ñu daadi deggal bepp information bepp xibar bepp jangale bo xamne yenenti bi sallallahu alayhi wa sallam joxe nako say ñu wore ni li ci yenenti bi sallallahu alayhi wa sallam la joge rek li wara nek premier pas wu julit moy mu daadi koy deggal daadi koy gem xamne kat li ci yalla subhanahu wa ta'ala la joge te li kat mom moy degg ndax te yenenti bi sallallahu alayhi wa sallam mom du wax ci banexu bakanam du xalat ay mbirum rek di wax du rafetlu ay mbir rek di wax mom sax du jitu yalla subhanahu wa ta'ala da fay jotali rek li nga xamne mom lako yalla subhanahu wa ta'ala jotali won jotali lo motax yalla subhanahu wa ta'ala di wax ne wama yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha mune yenenti bi sallallahu alayhi wa sallam du wax ci banexu bakanam du wax ci khalaatu bopam waye da fay jotali li nga xamne mom lako yalla subhanahu wa ta'ala wahy bokku julit ñi batay bokku na ci ak yi nga xamne amel nañ ko yenenti bi sallallahu alayhi wa sallam moy buñ deme bay jaamu yalla nak suñuy jaamu yalla ñu deppale kak jangalem ndaxte lolu kat moy mission bi nga xamne motax yalla subhanahu wa ta'ala da di koy yoon da di koy joxogn da di ñukoy joxogn ne len neñu ki kat mom moy model mom moy roy way bi nga xamne mom la tek sen kanam ngir kep ko xamne yaakar na pa yoru yalla laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir mune ki nga xamne yaakar na ñew kérok yawmal qiyam yalla subhanahu wa ta'ala da dina koy diko fay na xamne yenenbi sallallahu alayhi wa sallam moy roy way lolu lumuy tekki moy sa yu fi nit ki baye yenenbi sallallahu alayhi wa sallam dum moyu ko jël benen roy way ne yeg ne kérok yawmal qiyam bu ñewé du kérok yawmal qiyam bu ñewé du bokku ci ñi nga xamne dañuy fayé motax yalla subhanahu wa ta'ala diñu wax ne ya ayyuhal ladhina amanu ati'u allaha wa ati'ur rasul wa la tubtilu a'malakum mune e yen ñi gem yalla top len yenentam nga gal la way bu len neenal seeni jëf moy bu len fi bayyi yalla ko yenentam di top lenen sa yalla ko defé rek seeni jëf day mujjé nek lo xamne da fay neen te lolu moy li sun ya aisha radiyallahu anha netale ci yenenbi sallallahu alayhi wa sallam mune kep ko xamne man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun mune kep ko xamne sosna ci suñu diine ji lo xamne bokku ci mune koku dañ ko koy dello lolu yalla subhanahu wa ta'ala duko lolu yalla subhanahu wa ta'ala duko nang lolu da fay wonene jaamu yalla bo xamne deppowul ak jangale yenenbi sallallahu alayhi wa sallam jaamu yalla bobu yalla subhanahu wa ta'ala soxlawuko jaamu yalla bobu yalla subhanahu wa ta'ala duko nang mo xam nit ki dafa sos ab jaamu yalla bo xamne yenenbi sallallahu alayhi wa sallam jangale wuko wala nit ki fekk sax ci jaamu yalla yenenbi sallallahu alayhi wa sallam jangale waye defewuko niko yenenbi sallallahu alayhi wa sallam don defe jaamu yalla bobu kat yalla subhanahu wa ta'ala duko nangu ndax dafa bokku ci condition yi tax yalla subhanahu wa ta'ala di nangu suñuy jaamu yalla moy mu deppo ak jangale yenenbi sallallahu alayhi wa mu deppo ak jangale yenenbi sallallahu alayhi wa sallam mbok julit ñi batay bokku na ci ak yi nga xamne yenenbi sallallahu alayhi wa sallam amna ko ci ñun moy ne dañ ka wara bëgg bo xamne ginnaw bëgg biñuy bëgg yalla subhanahu wa ta'ala mo wara fete ko mbeugel mi ñi am ci leneen luddul mom yenenbi sallallahu alayhi wa sallam nit ki de sa yu deme ba sentir ne mom amna keneen wala leneen lu mu bëgg nu raw ni mu bëgge yenenbi sallallahu alayhi wa sallam na xamne ngeum yalla am desna na xamne ngeum yalla matna motax yenenbi sallallahu alayhi wa sallam wa ko umar ibn al-khattab radiyallahu anhu
waxé né ko yow yonent bi ma ngi lay sédel né yaama gënal lepp bam dess sama bop yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def né ko la ya umar umar kat se gëm yalla matagul waye bam ñëwaaté né ko ma ngi lay sédelo né yaama gënal lepp ba ci sama bop sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam né ko se gëm yalla mi ngi soga se gëm yalla mi ngi soga mat té loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax né la yu'minu ahadukum حتى اكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعين من كين تي يين گمم دو مات لودول ني مان يننتبي صلى الله عليه وسلم دمكا گنل واجورم گنل كو نجابوتام واي گنل كو مبولم نيت ني مودادي مي بگ نو راو ني مو بگي ني مو بگي لول ياب موي كون گيناو مبگيل بي ني بگ يالله سبحانه وتعالى بگيل بي ني بگ يننتبي صلى الله عليه وسلم da mbeugel biñuy bëgg yenenbi bi sallallahu alayhi wa sallam nak nekul lo xamne rek nit ki daf koy wax ci lamiñam ni rek waye dafa nek lo xamne ci xol lay nek sax ci li nga xamne moy xolu nit ki ta sa yu saxé ci xolu nit ki rek fawu mu daadi feñ ci ay jëfëm fawu mu daadi feñ ci ay jëflanteem fawu mu daadi feñ ci li nga xamne mom moy ay jëfëm ak ay waxam motax nit ki bëgg biñuy bëgg yenenbi sallallahu alayhi wa sallam bokku na ci likay wané bokku na ci likay way prouver moy top bi nga xamné mom lay top yenenbi sallallahu alayhi wa sallam diko roy di jema fexé nduru diko nduru ndurulu waye diko roy ci mbolem ay jëfëm rawatina ci yi nga xamné da fay aju ci walu diiné ji bokku julit ñi bokku na batay ci ak yi nga xamné amel nañ ko yenenbi sallallahu alayhi wa sallam amna ko ci ñun te muy biñuy mujjé tuddu moy jullir bi dafa wara nek ko xamne da fay bari lu muy julli ci yenenbi sallallahu alayhi wa sallam te julli bi nga xamne mom lañuy julli ci yenenbi sallallahu alayhi wa sallam moy ñaanal biñ koy ñaanal xewal ñaanal ko jamm ñaanal ko yalla subhanahu wa ta'ala yokal ko ay garatam yalla subhanahu wa ta'ala yeeram ko moy lepp luy yiw rek ñu daal di ko koy ñaanal lolou kat yalla subhanahu wa ta'ala daf ñu ci soñu bu baax soñu ci mbolem julit di ñuko digal moy digle bi nga xamne yalla subhanahu wa ta'ala bam ñukoy digal dafa commencé ci xibaare ñu ne mom ak ay malaakam dañ ñukoy def ba pare nak ne yeen ñi gem yalla def len ko ne ya inna allaha wa malaa'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima mune yalla akub yenentam ne dañuy julli ci yenentibi yen yi nga xamne da ngay ne gem yalla julli len ci mom ta daadi daadi salman yenentibi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci ab hadith bo xamne amr ibn aas radiyallahu anhu moko solo mune man salla alayya salatan sallallahu biha ashran mune kep ko xamne julli na ci man ben julli yalla da fay julli ci mom fukki yalla da fay julli ci mom fukki yon ta nak julli ci yenenbi sallallahu alayhi wa sallam nit ki mën nako defé ci anam yu bari waye li ci gën moy li xamné mom la yenenbi sallallahu alayhi wa sallam jangalé kenn ci sahaba yi ka'b ibn malik radiyallahu anhu da fay netali né ay bi bam wacce ñom dañu laaj yenenbi sallallahu alayhi wa sallam né ko naka lañ wara jullé ci yow yenenbi sallallahu alayhi wa sallam daal leni jangal lenen wax len allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid allahumma barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid bokku julli ni julli yenenbi julli si yenenbi sallallahu alayhi wa sallam mën nañ wax ni li kat moy li ci gëna mag waye li ci gëna simple te gëna bëril te wara gëna bëri suñu lamiñ moy buñu déggé tour yenenbi sallallahu alayhi wa sallam ñu wax sallallahu alayhi wa sallam julli ci mom wax te kat yenenbi sallallahu alayhi wa sallam neena ki nay deug moy ki nga xamné dégg na sama tour te julli wul ci man mo tax da fay yey ci jullit bi sa yu déggé tour yenenbi mu daal ci tek sallallahu alayhi wa sallam bokk julli ñi batay bokku na ci li wone ngeneelu julli ci yenenbi sallallahu alayhi wa sallam kenn sahaba yi ubay ibn ka'b radiyallahu anhu dafa ñew bes ci yenenbi sallallahu alayhi wa sallam mune qultu ya rasulallah inni ukthiru as-salata alayka fa kam aj'alu laka min salati
قال ما شئت قال قلت الربع قال ما شئت فإن زدت فهو خير لك قلت النصف قال ما شئت فإن زدت فهو خير لك قال قلت فالثلثين قال ما شئت فإن زدت فهو خير لك قال قلت أجعل لك صلاتي كلها أجعل لك صلاتي كلها قال إذن تكفى همك ويغفر ذنبك أبي بن كعب رضي الله عنه نين دما نيو سي ننتبي صلى الله عليه وسلم منكو ياو ينتي يالا بي من كات دما بغ دي بريل لوماي جولي سي ياو مالاي لاج نك ليغي لو تول نان لا لاي جوخ موي سي نيان ييغا خامني موم لاي نيان وي وقت بي ما دان توك دي نيان بان بار لا بان بورسانتاج بان بار لا لا سي جوخ غا خامني دما كوي جولي سي ياو لي سي ديس ما سوغو نيان ليغا خامني موم موي ساماي سوخلا ينتبي صلى الله عليه وسلم نيكو لو ديف لو سي ديف ريك باخنا moy kon joxuko ab lim teunkeluko dara mom mu dadi proposer yenenbi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kon dina la jox un quart bi moy un quart waxtu bi yep dama koy julli ci yaw suma pare nak sogo ñaan samay soxla yenenbi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lolu baxna waye de bo yoké du def ludul gën mu ne ko kon damay def moitié bi xaj bi yep damay julli ci yaw lis dess ma sogo ñaan samay soxla yenenbi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lolu tamit de baxna waye bo yoké du def ludul gën ci yaw mune ko kon 2 tiers yi lay jël diko julli ci yaw li ci dess ma soga ñaan samay soxla yenenbi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lolu tamit baxna waye bo yoké ba tay da fay gën ci yaw mune ko nak legi xam nga lumay def damay jël waxtu bobu yeb daldi julli ci yaw di nek di julli ci yaw rek yenenbi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yegal ne lolu de boko defé ñaari mbir yi ding ko am tukfa hamuka moy lepp lo xamne tis bo amone la mebet bo amone la soxla bo amone la jafé jafé bo amone la lepp lu ubone sa bop rek dinañ la ko fajal yalla subhanahu wa ta'ala dinañ la ci doy wa yughfaru dhanbuk te yalla subhanahu wa ta'ala dinañ la jéggal say bakkar te ñaari mbir yi kat mbok julit bi sa yu ko nit ki amé yalla subhanahu wa ta'ala déselatu ko yalla subhanahu wa ta'ala déselatu ko dar mbok julit ñi li len la rek ay ak yo xamé amé nañ ko yenenbi sallallahu alayhi wa sallam mu nek ay ak yo xamné julit bi daf ci war xar tank tubayam li gëna ri ci ak yoy nak moy gëm bi nga xamné dañuy gëm yenenbi sallallahu alayhi wa sallam def ko li nga xamné moy suñu roy way def ko ki nga xamné mom ci mom lañuy jëlé suñuy jaamu yalla waye ni ñi jaamo yalla ci mom lañ koy jàngé sa yu julit bi juggé sekki jéego wara def ab jaamu yalla limu wara ndeuk laaj bopam bala muy dugg ci jaamu yalla bi moy jaamu yalla bi est ce que yenenbi sallallahu alayhi wa sallam jangale nako ginnaw bam amé tontu ci lolou question bi ci wara tégué moy nako lako yenenbi sallallahu alayhi wa sallam defé won ginnaw lolou nak mu fexé jaamu yalla bi sel ngir yalla subhanahu wa ta'ala kessé li de bu ko defé muna am yaakar ci yalla subhanahu wa ta'ala nangol ko ay jaamu yalla am bok bolé ko ci ñinga xamné daf leen ni fay kéro yowmal qiyam yalla ñu ci yalla subhanahu wa ta'ala bolé allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid allahumma barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim إنك حميد مجيد أقوم إلى صلاتكم